xéwénal mooy wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah waaye loolu mooy maqaama ba ca gën a mooy li ci jëkk daal waaye xéwénal ci bi yonent firi na ko mooy nga jaamu yàlla te mel ni yaa ngi koy gis ku jaamu yàlla mel ni yaa ngi koy gis ñooñu xéwénal yàlla dana leen jox aljanna te dana leen ca dolil de ëllëg ak tey sax ñi nga xam ne xéwénal nañ dëgg-dëgg xéwénal ci jaamu yàlla mel ni ñu ngi koy gis dugg nañ aljanna fii léegi ci àddina mooy aljanna yi ci daay li doxoon seen digganteeg yàlla dindi ko ba dootuñu geesu dara lu dul yàlla mbugal la lu dul yàlla safara la lu dul yàlla noonu la naka Ibrahima wax yi noonu addumum bi ilaa rabbil alamin dolli leen nag xam yàlla moo gën gis yàlla gën a tedde waaye xam yàlla gën loolu moo tax maj soo ci dëggoom bu jëkk fa muy waxee na gis na yàlla dana dem ba xam yàlla nag bu demee ba xam yàlla booba la gën a tooye maqaama booba la gën fuuf waaye du tere room di xëcc di dem ca maqaama bu jëkk ba tey moo ko gënal aljanna ci àddina ku ca dugg doon na ma aljanna ji nga xam ne moom la ñuy seen tool de ndax seeni xanam benn muuraay di ca nekk dara doxut seen diggante seen borom te bu dara doxut bu ñu amul kiiraay bu dox seen diggante seen borom duñu am benn jàqare ci àddina ak àllaaxira ñooñu yàlla duñ jàq ci lu wéy duñ xalaat liy dikki si ba di ca jàq moo tax ba ñooñu ñoo dugg aljanna sax dañ koy biir ba faw ñi jàq ci nit ñi ñetti xaaj lañ am na ñooñu yàlla ñoo xam ne dañuy jàq ndax xamuñ li mujjee te ak mujj rek moo takku am na ñooñu yàlla ñoo xam ne dañuy jàq ñi xamuñ li jiitu woon ci asal ci seen mbir am na ñooñu yàlla ñoo xam nag ne geesuwuñ la wéyoon geesuwuñ lay dikk si waxtu wañ nekk rek moom lañ sàmm xaaris doomi waxtu wam nekk la démb wéy na dootu dellu si ëllëg ñëwagut xamoo da nga ko fekkem de waxtu wi nga nekk rek moom nga am ci sa bopp ba del ba mu ñeel yàlla ku nekk ci loolu kooku moom mi ngi ci aljanay déeram de wala si na waaye ñaaña kasa boo faggu nañu sa yaati bokkaale waaye ña nga xam nag ne sàkkal nañ yàlla bokkaale jasaawu sa yaatin fay ak ñaawteef ci nit yi aji nekk la ci kemam de moom